waa Seyda tey nga indi tomb bu amati solo macha allah ci ndénkaane xam naa ñu ñëw ci tuuti rek balaa ñoo daw dem defar reer donte sëñ baa ngi fi dafa dem jàkka ja. aywa léegi su fekkente ne comme loolu la ñu ngi koy gisee tey bokk na li nga xamante ne moom mooy gën di tey xajamal sëy yi mooy ñàkk communication. waaw sëy dafa war a am communication sëy dafa war a am waxtaan mais tey li gën a bëri ci tey suñu sëy yi di ngay gis ne moom moo koy yàq wala moom mooy tax seeni borom dafay mel na comme couple bu miinantewul te loolu du yoon ndax couple dañoo war a miinante. waaw dañoo war a miinante ndax soo ñaan nit ki balaa ngaa mën a sëy moom dëgg da nga kaa xam. waaw nit ki foog nga jéem a xam sa waay loolu daf ci am solo. loolu dafa am solo ndax nit ki su fekkente ne xamoo moom mooy kan xamoo ba léegi munoo ràññate lu mu bëgg ak lu mu bañ munoo bëgg xam ràññate xet bu mu bëgg ak xet bu mu bañ munoo ràññatle moom lu mu nangu ak lu mu nanguwul kon ba léegi des na. kon couple foog mu am communication te ci biir communication gis nañ que ne lu bëri mën na faa defaroo lu bëri mën na faa defaroo ndax nit ki soo toogee nga làng ak sa waay rek day tax li nga bëgg yow sa biir xol nga mun ko wax. moom toogaay bi ngeen toog noonu làng yéen ñaar dina tax moom li nga xamante ne moom la bëgg mu di la ko wax ndax loolu ci biir waxin lay dugg ndax dañ ne wax bu yegg dafa ko moom mais am na loo xamante ne soo toogee ak sa waay moom su koy wax yow war nga xam ne ba xam lii muy wax man maa ko moom wala moomuma ko mais même bu fekkente ne tamit yow yaa ko moom man dama naan ki bëgg xam nit doo découragé doo tàyyi te doo ne sama boolu muñukaay fees na dangaa war a fexe yow nga nangu pour que yow nga xam nit ki su fekkente ne loolu nekk na yow sa objectif yow même bu fekkente ne wax na loo xam ne mu ngeeg yow mu jam la yow da ngay ànd ak loolu nga muñ pour lan dangaa bëgg a xam ki nga nekkal moo tax. mais tey bari waa na ñoo xamante ne ñu bëri loolu mooy tax ñoom duñu mën a xam seen waay parce que bu fekkente ne yow yaa ngi làng ak sa waay moom xam na ne peut-être yow dangaa fiir moom muy wax ci wàllu fiiraange yow rek nga gis sa bopp yow doo mën a xam kon moom lan la bëgg mais ni mu la koy waxee yow di la ko junj soo muusee da nga cee war a gën a defarwaat moom tamit xëy na yow wax ci nga koy wax dina tax moom mu gën cee mën a defarwaat parce que bu fekkente ne am nga koo xam ne dégg nga situation am nga toog ak moom nga ne ko pourtant léegi góor ñi ñàkk na yërmande léegi góor ñi nga xamante ne da ngay nekk ak jigéen mu am juróomi doom de plus ba pare nga nekk koo fase nga nekk koo libéré ba pare nangu ay doomam wala nangam ak nangam kon moom mi nga xamante ne yaa ngi waxtaan ak moom loolu moom góor la xëy na loolu defagu ko mais tey bu demoon ba loolu xelam nekk si dina xam ne sax man kon ndeysaan lii nii yërmande la kon lii nii man su ma ko defee dinaa def gaañ bu rëy loolu ngay def ba mun a xam yow sa waay lan la bëgg ndax des fois nga wax dara ci góor mooy la man de bu doon man la loolu du ma ko nangu su la góor waxee loolu sax parce que bu doon moom la du ko nangu kon yaa ngi mën a xam sa waay parce que kon yow balaa ngaa def loolu di nga xam ne kon lii su ma ko defoon diw du ko nangu xalaatu ko sax ndax tey jii bu fekkente ne woon góor bu jàkkaarloo nga ne ko diw de dafa dem keroog tàgguwul jëkkër ji ba pare ñëwaat jëkkër ji di ko coow bu dee koo xamante ne dina ko nangoo di nga dégg mu ne pourtant loolu amul problème mënoon naa bàyyi loolu jàll rek loolu kay jarul woon dóor wala jarul woon fase ay yooyu mais bu nekkee koo xamante ne bëgg ko boo ko waxee danaan la am na raison lu tax ngay dem te doo tàggu sa borom kër bu doon man la du ma ko nangu kon bu doon man la comme jib na rek mooy wan na la moom bu doon moom la du ko nangu kon loolu xam nga yaa ngi bëgg a xam sa waay léegi bu fekkente ne yow loolu communication du ko def yow doo mën a xam ne ka nekkal kan la moo tax nee naa nañuy bàyyi di jox seen jëkkër yi jus rek ñu ne bëreet dem jus ci dëkk ci couple bi lay àndal bégal sa jëkkër la dalal sa jëkkër la waa mais langu ataaya dafay neexal sëy parce que lu tax day tax ndaje am te ndaje boobu ngeen di toog yéen ñaar ngeen di wax lu bëri mun na faa jóge mais comme li may wax sa gan ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam añ ba pare nga jox ko jus boo paree mun naa dem ñibbi mais bu fekkente ni sa borom kër la kar ko ci ataaya nga mbaal ko ci jotaayu ataaya nga toog lalal ko matlaw wala ngeen toog seen kaw lal nga ataaya bu neex nga jox ko bu ko defee ngeen di jottalante ay wax day tax lu bëri mun faa am lu bëri tamit mun faa defaru mais tey liñ gis ci sëy yëpp ak liñ ci seetlu yëpp mooy que ne sëy yi amul waxtaan communication amu fa moom kay dugg jóge ca mbedd ma ñëw sol sa yére génn maa ngi dem kër ñoom diw wala maa ngi dem kër ñoom diw jeex na loolu rek la bu ngeen dajee guddi la ci lal bi ku nekk yàkkamti ngaa njëkk a nelaw sa morom kon loolu sëy boobu mënta seeni borom mënuñoo xamante kon ñu bëri dañuy sëy ay at mais xamante wuñu ba tax na yow ku jigéen ki jeefaa da ngay def dara sax yow doo xam ne sax sama jëkkër da koo bëgg wala da koo bañ loolu day indi mbëkku yow tamit ku góor ki di nga def dara ndeysaan doo rendre compte ne doo mën a xam ne sax man lii ki ma nekkal bëgg na ko wala bëgg ko kon chaque jour gaañante day am moo tax sëy yi nañuy communiquer nañuy waxtaan dafa am solo ci sëy mais tamit su demee ba loolu am yow jigéen ne jàppal ne comme ni ma ko daan waxee du sama boolu mu ñu koy jeex nag lii ak lii la de
du sama waay bi ma nekkal dafa yorul lii ak lii la de loolu daw responsabilité ci jigéen bañ lay yeb dañ lay yebe woon ci loolu yeb la ci ñàkk dina am ci naqari deret dina am fiir gu ëpp dina am leneen ak leneen dina am loolu yëpp su amee nag yow lañ fay xaar ndax yow yaa toog position boo xamante ne loolu yëpp yow yaay ko war a raxas yow yaay ko war a dalal loolu yëpp ñu séentu la ci loolu kon soo ñëwee nga bàyyi loolu nangu woo def loolu rek kon daw nga responsabilité moo tax loolu jigéen da cee war a bàyyi xel bu baax a baax communication dafa am solo dafay dëgëral sëy day jox sëy doole mais tamit nangoo muñ tamit da ci wàll la ci mbir mi ndax foog nga muñ foog nga toj sa xol ndax comme ni ko Seyda waxee ci bi audio mi neexul de mais li neex ci kanam la ne soo duggee moom dafa naqari mais nag ci kanam la ne parce que loo gis ci àdduna yàlla programmé na ko ba pare ndax doom yaa ngi ñëw ndax tey loo sonnal sa waay jàppal ne say doom lay tuuru incha allah yàlla moom comme li ñuy wax du tëj buntu tëj fenêtre wàccee rido saa yu la xañee tey jàppal ne suba incha allah dalay may mais nag suba bi nag yow mun nga kaa jàppee muy yàgg parce que ay longu temps la mun na nekk ay at mais yàlla dina mës a ñëw incha allah comme ni ko jigéen ñi di waxee yàlla ñëwal te bul yónnee ndax moom mooy ñëwal boppam te bu ñëwee rek mu neex kon loolu jigéen bu ne danga cee war a bàyyi xel tamit jigéen bu ne da ngaa war a comprendre yow ki nga nekkal lan mooy programme dundam am la tey suba mu ñàkk amam fukki fan la mu ñàkkaat juróomi fan loolu yëpp su amee ci programme jigéen lay dellu loolu jataayu jigéen la jigéen moo koy organiser ba tax sa jëkkër mun a stable li nga bëgg mu am ko li nga bëgg yow moom mu am ko ba pare yow li nga bëgg yow nga am ko te du tee nga sëy sa sëy ndax suñu yaay ñooñu doon gën a mettale junni yoon mais dañ ci daan toog teg ci suturaal seen borom kër lu am solo comme li may wax jigéen bu jàpp ne boo toogee vilipande sa jëkkër ci yenn jataay yi jàpp nga ne da nga kaa def sa borom kër sa bopp nga ko def ndax sëy ba daggul jàpp ne fu ñu tuddee sa borom kër tuddaale la fa te loolu dafa ñaaw ci jigéen yàlla nag bu ngeen amante njaboot kersa gën a dugg kon am na loo xamante ne du mbiru jigéen séentu wuñ la foofu kon bu la fekk kenn fekk foofu ndax comme nag ñun dañuy bëgg chaque jour ku ñu dalal dañuy bëgg chaque jour ku ñu won mbëggeel kon soo demee sax ba yàlla suturaal la nga am sax góor gu mel noonu bul xaabaabal fexeel téye sa sëy ndax moom mooy sa njariñ ndax loolu mooy li gën ci yow te loolu mooy sa mission nag ci àdduna indee wuñ la fi leneen lu loolu kon nañ xoolaat li nga xamante ne moom mooy waral yàqu-yàqu sëy yi ñu xool li nga xamante ne moom mooy tax sëy yi toog fi ñu nekk ci ndax nag mission yi loolu la nañuy communiquer nañuy waxtaan loolu dafa am solo sëy day am waxtaan sëy day am langue mais sëy bu amulee loolu rek yàqu-yàqu day bari ñuy ñëw nag yemale suñu contribution fii ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di jéggalu bu baax aussi tamit ci gëj bee dugg comme niñ ko waxee woon du daara mais xat-xat rek la ñu ngi nuyu suñu càmmiñ Abu Isaax di nuyu soxna Ummul Xayri nuyu Seyda Ramatullaay Mbaw nuyu nañ la Seyda Mariama Badji ñu ngi koy nuyu di nuyu Seyda Mariama Dieng Seyda nuyu nañ la ziar la ñaanal la yàlla jàmm di wax yal na yàlla dëgëral la ndax nga taxawee chaque jour ajjuma bi incha allah ñu ngi nuyu Seyda Fatima la suñu soppe boobu suñu rakk macha allah ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla defal ko shifa ala yuqadir saqaman ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm aywa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa macha allah Seyda ñu ñëw si thème bu am solo bi nga indeeti yal na yàlla defal ko sa misaan xasanaat am na solo wax ji tey na dal na te lu neex a dégg la ñu di si participer rek tuuti rek di doole si li nga wax ndax macha allah am na solo sunu mbokku góor yi nañ leen delloo seen wàccuwaay yi nga xam ne moom leen seen borom jox wali rijaali alayhinna daraja boobu nga xam ne am nañ ko si kaw soxna yi te yàlla boole ñoom ndeysaan ñu war a jaamu yàlla sëy xam ngeen ni jaamu yàlla la te jaamu yàlla dañ koy rafetal jaamu yàlla dañ koy sellal waaye jaamu yàlla tam dañ ko war a saxal saa su nekk foo mën a nekk ak loo mën a nekk rek sàmmal sa diggante ak sa borom kër te xam ngeen ni sëy du caaxaan sëy du foofu sunu borom da ko fonk man nag jigéen ñi laa ñëwaat rek ndax ñun grande dame yi saa su nekk ñu ngi dox ci li nga xam ne mooy baaxal néeg ya mooy baaxal kër ga
moo koy sellal waaye mooy neexal biir néeg ba macha allah waaye mooy neexal jëmm yeeg diggante yi te loolu nag saa su nekk ñun ñëpp si war a taxaw ndax suñ ko defulee rek ñu ngi bàyyi benn ban boo xamante ne nii lu ne mën na fa xaj lu ne mën na fa dugg ba yàq te ñun ñoo war a protéger sunu góor yi ñun ñoo war a protéger sunu jëkkër yi ba nga xamante ne nii loo xamante ne nii da koy suufeel wala da koy indil ay muskila wala ay jaxasoo ñun dañ ko war a bañ ndax ñun sunu mission weesuwul loolu sëy bii ñuy sëy jihaad la xam ngeen ko bu baax sallallahu alayhi wasallam bañ ko laaj ñoo ne jigéen de jihaatam mooy ki si gën a rafetin sëyam loolu mooy jihaatam kon ñun jihaad lañu nekk jihaad kenn du daw jihaad doo daw doo tayal doo sonn abadan rek danga fi nekk abadan ba sunu boroom dogal lu muy dogal waaye nga la waaye bu mu ñaaw lépp loo xamante ne nii lu baax la lu dagan la nee naa la nañ ci xëy di ci gont ndax moom lañu am nañu defaraat sunu toogaay bu baax jëmale ci góor ñi ndax ñoom tamit dañoo jéem a feggu seen bopp ñëw def farataat yàlla sunna si Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw takk la indi la yow yaa war a neexal dundam yàgg naa leen wax ne leen ndeyam ak baayam dala ko dénk yow jigéen nee naa la yow ku góor ki dañ la ko dénk bul yàq doomu jàmbur bu ko indil stress bu ko jaxase bu jaxasoo sax yow gaawal nga ñëw dindi jaxase bi bu amee stress yow yaa ko war a dindi si yow la war a dalloo ndax amul feneen fu mu mën a dalloo ku dul si yow waaye léegi boo gaawee tëj buntu te jéemoo ko comprendre jéemoo xam kii lan la bëgg kii jéemoo xam lan mooy jukkoom ndax ku nekk am na jukko solo ku la yàlla boole rek boo demee ba si biir di nga gis ni kii am na jukko am na lu mu bëgg am na lu mu bañ am na lu ko neex am na lu ko naqari nga la waay sa rôle mooy yow jigéen bul xool bul déglu bul def dara sa rôle daal saa su nekk rek saa yoo xëyee war nga xool yow sa waay lan moo koy neexal sa digganteeg moom lan mooy neexal sa digganteeg moom sa waay lan moo tax muy gën a bég lan mooy tax muy gën a am dal gaaw a yàqamti ñëwaat ci kër gi tax këram googu la am néegam boobu la am yow ko jigéen doxal ci loolu boo doxal ci loolu ci lan ngay dox ci lan nga war a dox sa àdduna moom ku góor ki la ku góor ki tamit sa àdduna ku jigéen ki la faaw ngeen di jaxasoo saa su nekk muy guddi muy bëccëg comme ni ko soxna Binta Diallo waxee ci làng ba ci attaaya ba ci wax bu neex ba attaay bi nga yéexal ko ba mu yéex mu bañ a gaawantu rek teg lewal balaa kii nga dóor deuxième pare nga ci jug raxasay balaa dem sa yoon déedéet def ko nànk-nànk attaay boobu wala loo ko mën a defal te nag spectacle di am tamit ci biir néeg yi yéen ñaar dong loolu tamit da koy dundan spectacle ju ngi doy na borom xel keree sa benn affaire ci biir néeg bi yéen ñaar li muy dem di sëgg ci portable am wala ci leen yow defal ko ci biir néeg bi loolu day tax mu gën la jege li muy dem di ko xoolee journal bu dul jeex jënd journal wala toog di seetaan journal jëmale fi kenn xamul indil ko journal ci biir néeg bi tegal ko information yi mu xam jarul mu koy uti ci télé ba yow jox ko lépp dégg nga li muy demee ci mbedd ba di taxawaal di féexal ko fii ci biir néeg tegal ko journalam yow yaa koy defal journal muy déglu information bu mu soxla yaa ko war a jox lépp na xew ci biir néeg bi du soxlaal dara ci biti waxuma la ak mbedd la nga xamante ni comme Sénégal léegi dafa toj dafa yaaku boo buggul gis di nga gis boo buggee gis di nga gis yooyu muy gis te daganul te bëggu ko gis muy jéem a gëmm batam wan ko ci biir néeg bi dee ko wan ci biir néeg bi xam ne bu génnee xolal bu ko àdduna jigéen yépp waroon di sol wala def yenn yi moom dara du ko ci saf bu boobaa di nga ko sàmmal bëtam di nga ko sàmmal noppam di nga ko sàmmal ay tànkam waaye di nga ko sàmmal xolam nañu jël suñu xolu jëkkër yi ñu defar ko miinal ko suñu bopp na journal yi di daw ci biir néeg bi spectacle yi nañu daw ci biir néeg bi na lépp di xew ci néeg bi nga gérer ko sa bopp téye ko ba nga xamante ni macha allah bu liggéey jee
nga topp ko nag ak message yu dul jeex la ma la préparé te bu ñëwee fekk nag lépp pare waaye ibbil sa xol loolu nag borom xol bu yaatu moo ko mën même bu ñëwee nekk koo xamante ni ku gaaw a mer la kuy gaaw a énervé la dindi ko ci moom ba mu set ndax yow nee naa la dañ la ko dénk xat-xat yeeg ñagas-ñagas yooyu nekk ci moom yow yaa koy dindi yow ko jigéen miinal ko lu baax miinal ko lu neex ak dal ak di ko xaar yaa xamti ko mu ñëw nga defar doomu jàmbur jooju wallahi boo dëkkee lii résultat bu gaaw ngay am ci moom ngalawaay mënuñu wax lépp dama ne woon faaw ma dugg rek fàttaliwaat nañu xam li ñu yor lan la nañu xam li ñu yor lan la li ñu yor nañ ko xam lan la suñ ko xamulee balaa keneen di ko jël di ko këf di ko xamal te foofu du palaasam sàmmal leen suñu jëkkër yi seen bët yi sàmmal leen seen nopp yi sàmmal leen seen xol yi balaa ñu koy pasale ci mbedd bi sàmmal leen seen tànk yi balaa ñuy dem foo xam ne waruñu fa dem seen jëmm yi loolu liggéeyu jigéen la te jigéen day pare jigéen ci kër jigéenu jullit day pare day set day laabir day baax day oyof wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sayda Mariama maa ngi lay fay nuyoo di la ziar te la ñaanal yàlla jàmm di nuyu sama soppe sama xarit Sayda Ramatoulaye Mbaw nuyu naa la bu baax ziar la ñaanal la yàlla jàmm macha allah. waa Sayda comme ni nga ko waxee loolu la de nit ki moom doo dépendre sax sa nekk sama borom kër bëggul lii waaw ndax ataay moom kenn tëb rek bëgg ko dafa am fu nit jaar ba mun ko war a mën a naan loolu la ndax da ngay gis des fois borom kër boo xam ne moom ataay soowu ci xëy na café moo koy gënal waaw loolu la ñun loolu yëpp gis nañ ci ay njàngat am nañ ko ci yu bari macha allah ndax am na ñoom te ne ataay bëgguñu ko ba tax na gis nga tey jigéen ñi ak seeni feem macha allah am na ñoom te dañoo jël sa bisaab bi sax créé ko ataay dañuy toog ndax rek bëgg waxtaan ak seen borom kër danañ jara bu seen borom kër bëggul warga sax ñoom ñu créé seen bisaab def ko comme genre ataay toog di ataay loolu yëpp pour bëgg créé li nga xamante ne mooy jataay la rek jigéen moom soo bëggee dara rek loolu soxal la yow di nga fexe ba trouver solution loolu la ndax ñun tey mun nañ koo jàngee suñu bopp ndax man sama borom kër musul naan di naan ataay daawul woon di nangoo di naan ataay parce que dundam yëpp ko moom day jàng étudiant la woon day jàng moom amuñu temps toog sax di naan ataay xamuñu ko waaw ñoom lu ñu xam daal ñëw jàngi pare lekk leneen def leneen après dem loolu lañ xam mais bi yàlla dogalee bi ñu xamante ci la commencé di naan ataaya waaw bu njëkk soo ko joxaan su naanee biir bi day metti ndax da daan wax ne bu rëccilee sax dem fenn naan biir bi da daan metti loolu lay wax mais bi ñu demee ba yàlla dogal ñu xamante mais man fexe naa ba moom macha allah tey kenn gënu koo doon amateur ci àdduna tey nga jox ko benn kaas doy ko boo ko joxee ñett day naan boo ko joxee bu fukk sax day naan yoonam nekk ci lu ñëw mu jolu parce que lu tax fexe nañ ba loolu macha allah mu tàmm ko ba pare bëgg ko mun naa wax ne seen kër sax ci boppam seen kër yaayam ak papam sax ci man la njëkk a naanee ataay ñoom xamuñu woon dina ataay xanaa gan dugg kër gi fekk daf koo bëgg ñu defaral ko parce que kër goo xamante ne njaboot gi ñëpp ay jàngi la waaw loolu la yaay papa moo fay des ak jànk yi njaboot gi ñëpp bu ñu xëyee jàngi nañ bu ñëwaatee wàcc nañ ci kër gi jox nañ leen lekk ñu war a tëdd ñu war a jàngi seen leçon jàngi seen leçon noonu la woon xale bu fay toog rek nekk fa ci kër gi rek di ataaya wala dara amu fa waaw boobu ñu ngi nekk ay xale léegi nag comme loolu am na moo tax ñoom nee na seen jataayu ataay comme nii amul woon waaw amul woon et que tamit comme ñi fa nekk ay mag lañ loolu amu fa woon mais bi yàlla dogalee maa ngi moom ñu xamante ci laa ñëwee seen kër bi ma ñëwee seen kër bu ma ñëwee yendu si donte dëkkuñu bi ma ñëwee yendu si damay ñëw man teg sama baraada su may ñëw dugg si wàllu si kër gi laay jëndaale sama warga suukar ñëw teg début bi bu ma defaree lëwal joxuma ko kenn si ñoom deuxième joxuma ko kenn si dama ataay ba troisième xel leen ku nekk ñu naan yàlla dogal benn instant ma demoon nekk fa quelque temps boo xamante ne presque ay 2 mois la ma dem nekkoon sama kër góor a fekk dama xamoon tawat ma dem nekk foofu mais bi ma demee ci ndeysaan ci 2 mois yooyu ñu dem ba ñoom ñëpp ñu nekk amateur mujj di naan lëwal ak deuxième bu ñu añaan ba pare paa bi mooy njëkk a wax Binta kaay dem jëndi tey nga ñëw man ma dem jëndi ma ñëw defar macha allah jox leen ñu naan defal leen lu oyof ñëw jox leen ñu naan mais yàlla dogal macha allah gis nga loolu moo indi léegi ba ñoom ñëpp léegi ay amateur lañ ndax man même su ma doon tay ñëw tax ne leen suba maa ngi padduwaa damaa war a ñëw foofu incha allah da ngay dégg paa bi naan préparé leen baraada avec kaas bi macha allah léegi dafa dem ba ñëpp ñu tàmm ko macha allah di naan attaaye xam nga loolu yëpp bëgg-bëggu jigéen la waaw bëgg-bëggu jigéen la moo lay won ne rek yow soo bëggee dara sa borom kër mën nga ko def Seyda ma ñëwaat tuuti ci li nga wax am na góor yoo xamante ne naam ñoom comme li ñuy wax dañuy mel ne kuy bañ ku leen gàtte waaw dañuy gis loo xamante ne wax dëgg yàlla neex la ñoom ñu ne neex bi moom baax na ñoom leneen lañ sentir mais du tee yow defal sa devoir parce que ki ngay defal comme borom xel la man dama ne lu yàgg dina ñëw
waaw ndax bu ku toog waxtaan ak sa bopp xam yow yaay kan te ku nekk mun ngaa xisaab sa bopp ku nekk rek yow boo toogee mun ngaa àtte sa bopp parce que loolu moo tax olof tul na mbir mi fexe yow pour nga gën koo comprendre mooy la ku nekk boo tëddee mun ngaa waxtaan ak sa jegenaay waaw le fait que nag yow ngay toog ngay imaginer man sama soxna si effort bi muy def coono gi muy daj ci man nangam ak nangam lan moo tax moom bu di ko def boo toogee yow muy jigéen góor rek war ngaa xalaat loolu kii effort bi muy def ndeysaan sonn ngir man sonn ngir fóotal ma sonn ngir maa ngi moom ñu toog waxtaan ndax bëgg moo toll foofu ahan kay bëgg la kay comme nag bëgg la kon man naa ko jàppale ci li nga xamante ne moom la nekk ndax ñëpp xam nañ ne bëggeel oyoful bëggeel dafa diis dafa metti macha allah parce que fu mu logé wu moo tax fi mu dëkk moo tax comme nag fa mu dëkk dafa sori ba pare dafa metti ci nit kon jàpp naa ne yow soo gisee sa nit ki di sonn ci yow ndax nit ki nee nañ soo ko bëggulee doo mën a sonn ci moom ndax nit ku nekk nag wax dëgg yàlla fa nga dëkk wala fa nga cosaanoo kenn du ko fàtte ku nekk xam nga fa nga dëkk fa nga cosaanoo xam nga fa nga bàyyeekoo mais soo demee ba jigéen moom muy respecté sa togg sa lekk di respecté sa sangu di respecté sa fóot di respecté sa jataay ak moom bëgg waxtaan chaque jour di bëgg waxtaan wax dëgg yàlla war nga kaa mën a ubbil buntu mais nag boo ma ne yow da ngay jëndee sa sëy ndi journalu 100 francs man daf may tiital soo dee da ngay jëndee sa sëy ndax connexion 2200 wala connexion 2000 da nga may jaaxal parce que bu fekkente ne yow da ngaa yor sa whatsapp rek téye ko sa loxo soo ñibbisee sa kër taloo sax di waxtaan ak sa jabar yow lan yaa ngi ci whatsapp bi vocal bu dem vocal dikk man loolu jaaxal na ma trop ci ñaar ñi nga xamante dañuy sëy wa imma na nga def yow muy góor nga koy def wala wa imma yow muy jigéen nga koy def man comprendre ma loolu parce que damaa jàpp ne sëy comme ni ko sëy daa waxee neex la te neex bi su ñaar ñi paree pour mu neex day neex dañ ne nag xëy na bañ ak làmmiñ ñoo dëkk du ñàkk na nga cor sa bopp ba mu saf macha allah mais du tee nga dagg sa làmmiñ wàcc da nga koy bàyyi ci biir ngay xeex ak moom ba mu sedd kon nag comme affaire bi noonu la demee tamit ci sëy bi mu amee tolof wala mu am dara nañ toog ñu waxtaane ko parce que luñ dul waxtaane amul si àdduna mais nag yow ku nekk si yéen da ngeen di préférer pour def seen bopp sëy boo xamante ne daal sëyu jàkkaarloo ñaari mur la kenn du laalante waaw jàkkaarloo ñaari mur yu ñu tabax la daal du ñu laalante waaw ku nekk da ngaa toog sa fi nga toog du nekk say mbiru bopp loolu boobu sëy moom man jaaxal na ma waaw man tamit damaa jàpp ne comme nee nañ say jaamu yàlla te balaa nga cee dugg war ngaa xam li ngay dugg bu baax a baax te boo ci duggee war ngaa xam ne jaamu yàlla lañ la jox yow ko góor ke ku jigéen kon jàpp naa ne nga war nga cee bay sa waar loo mën ba pare nga waslu ci àq parce que loolu da ciy am solo parce que des fois tamit yore sa soxna àq la nit ki bàyyi yaayam bàyyi papam ñëw bëgg doon yow nga doon wéttalam ba pare yow foo solee sa yére nga ne ko dem naa kër ñoom diw foo solee sa yére dem naa toog ci ñoom diw foo solee sa yére man dem naa fii yow doo toog mukk sa biir kër day tax sax ba sa njaboot duñu xam kan mooy papa day tax sa njaboot sax si boppam sayda duñu xam kan mooy papa te loolu tamit problème la ci papa da ngay fexe say njaboot xam yow yaay papa ndax toog ci kër gi mooy tax nga xam ko mais bu fekkente ne papa boo xamante ne yow xëyee liggéeyi nga soo ñibbisee si kër gi suñu la joxee lekk nga pare nàmmaan nga say tànk maa ngi dem kër diw maa ngi dem fii wala boo ñëwee rek nga sëgg sa portable doo wax ak doom doo wax ak yaay loolu moom lu metti la ci sëy macha allah loolu moom wax dëgg yàlla metti na te loolu tamit góor bu koy defee nga bàyyi ci xel nga jéem ko bàyyi baaxaw na ci parce que lu tax day fekk ne yow jàppoo ne sax yaa ngi yoroo sa soxna ak te loolu tamit jàpp naa ne góor war nga cee mën a bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi nuyuwaat mbokk yi bu baax a baax di jéggalu bu baax si raar bi ndax gëjoon nañoo dugg sànq ndax ñu nekkoon si waañ bi macha allah aywa xam naa ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu